ñëpp gërëm ñëpp ñëwaat fii seen émission bi nga xamante ni mooy am fii ci Sunugal 24 Sunugal 24 waaw Sunugal 24 la ko waaw waaw Sunugal 24 borom gaal yu bari wallaay wallaay nee naa Sunugal 24 24 gaal lañ am bilaay wallaay boo ñu keree Yoof ñu génn Ngor wallaay waxatu yaakaar ñu Ngor ñu génn Wakaam waaw Wakaam ñu nga kar ñu Wakaam waaw ñu jàll fi nga xam mooy Bargny ñu kar ñu Bargny ñu jàll Taañaañal ñu dali Mbuur foo ñu kar ñu génn fa ca des soo moom ba tubaab jalam mu ne la ba Kafountine xam nga dégg Kafountine Kafountine am nga Kafountine ma nga fële ca Casamance tey nag nous sommes les avocats waaw du Sénégal les avocats du peuple wallaay peuple bañ fi tax toog ñii naan ñooy avocat du peuple duñu avocat du peuple ñoo ngi c'est nous les avocats du peuple ici à Sunugal 24 moo tax ñu sañ-sañ nii xamal leen ne ay justiciers léegi am nañ fii ñoo ngi nii ñun Sunugal 24 pour juste faire la justice baax nag lii nag ku ne xam na ko waaw Sénégal moom la ngeen di ñàkk xam-xam xam ngeen lii ñoo ngi ma yettal mbolde bi man ñu ngi ma yettal mbolde baax moo yorugum kuur gi balaa mbolde bee ñëw ana tànnaay ko def loo war a def kuur gi sa yaram te nag nice jàll baar yi tam mesaali kan naka noonu waaw tey moom cas yi dañoo bari dañoo catastrophe yenn cas bi dinañ wax ci ki nga xam ne mooy Dieyna Baldé waaw Dieyna Baldé mi nga xam ne mu jóge Kolda waaw ñëw fii Dakar waaye Abiba fat ko loolu ko appartement loolu lañ ci wax waaw wutal ko appartement loolu lañ ci wax waaw am nañ beneen bi nga xam ne mooy sëy léegi mooy ñiy dóor seen i jëkkër waaw wulli waate gi jàpp jëkkër jigéen jàpp jëkkër dóor ba mu ne saay ak góor it jàpp jabaram dóor ba mu ne saay wala garam ak ñi nga xam ne dañuy rey seen i gel ndax xaalis waaw xam nga la xaw Cees waaw loolu doy waar la te baaxat ci loolu la ñu war a tàmbal loolu dañuy war a tàmbal ndax loolu baax man nit ñi mënumaa xam léegi lu leen dal xaw ma lu nekk ci ñoom xaw ma léegi ban xeetu fa loolu nit la xaw ma lii fuñ ko jëlee ci mim réew amu fa woon te mu ngi fi bëgg a bari caay góor jàpp jigéen doxaan nga dama laa nëbb ma la wala def naa ceew xaalis boobu sama nga ñu newu ci jabar mu dee pour lan ñu suul pour lan nopp naa ndaw si keneen na koo takk waaw ma rey mas naa ko may 10 000 keneen takk na ko ma rey jëndaloon naa ko ay coquette keneen na koy fóon ma rey ko jëloon naa ko sama naturel kenn na koy fóon ma rey jëloon naa ko weer kenn na koy fóon ma rey waaw nice est-ce que amul benn coalition bu nekk ci ginnaaw yàlla di rey bu bokkul ak yàlla mën naa ne nag ndax yàlla bu la masaan di rey da lay teg feebar waaw wala mu màgget loola da lay rey bu jaadu bu rafet rey yaay jaadu waaye léegi rey léegi dañoo jaadu jaman léegi nit ñi waaw yow te waa ji li muy joxe comme kii moo dul yëf nit dëgg la yow bu fekkee da ngaa bëgg ko jigéen bi da ngeen bëggante waaw nga nekk xaw ma mar xaw ma foo ne waaw di jël sa xaalis dëgg ko envoyé ko yóbbu loola yow la neex yaa ko xool bëgg ko di ko envoyé dëgg la am na droit nag lekk ko tamit ba ba suur dem nam nga ko te yaa ko deful kii loolu nag am na droit bu demee tamit xool bu fekkente ni yow bëggoo sëy waaw yow affaire ndoxaanante la neex waaw bu gisee ku ko bëgg a takk ci farata ko sunna day dem am na droit dem dellu nga ñibbi si Maroc nga daan lekk sama xaalis wala nga ñibbi si foo mën di jógee nga daan lekk sama xaalis jamat ñu naan te waa ji daa ñemee jam non kooku dafa sadik est-ce que jama ko lu wen set jam xóoba 27 jam ci jigéen waaw xaju benn sax xaju ci góor billahi ma sama jigéen ak yaram na mel waaw rafet xees pecc nga tim as jigéen di jam ba mu sedd say loxo waaw mais Sénégal nag am na ñoo xamante nii dees nañu xool seen i mbir de dees nañu xool man de kilifa yi ma jaaxal waaye moom saaga woon naan day waaju bu yàgg waaw day jaadu nag am na ci yoo xamee day jaadu nga saaga ndeyam kilifa yi moom doo mën a saaga ndax kilifa yi waaw loolu la parce que tamit ñu dem il faut ñu xam ne dañoo toll foo xam ne ci àdduna bi ci Sénégal kilifa yi ñu sonal kilifa yëpp dañuy xool ci li ñu ne moo tax léeg-léeg dañuy bëgg a jàll baat ñi xëy mooy def jëf ju ñaaw ji saaga ndeyam mais duñ ko mën mais jarul saaga ndeyam bàyyi jaru ko mais des fois da koy jar nag jarul saaga ndeyam doon laay des fois da koy jar jarul saaga nag su ma nee la booy bàyyi rek da xam nga baax tamit yow tamit lii ngay def day jar nga bàyyi ma jàpp ci ndey nit kat déet nice kilifa yaa lay seetaan sëriñ sax lay seetaan nice ministre yaa lay seetaan yow Macky Sall da lay bëggee xoolal lii nooy saaga doo ko mën mais bu loolu li saaga seen day xam naa loolu mais grave seet naa leen ci de seet naa ci kilifa yi mais ñii di jëf-jëf ji di yàq ndaru Sénégal di yàq askan bi ñii day àdd nag baax ngeen may mën a ngir yàq benn saaga dimbali ma bu saaga benn bàyyi billaay seet naa la kii kal naxaat ay non parce que am na yoo xamante ne aussi jàpp jigéen ak na mu fragile jigéen ak na mu mel nabante donc jël nga kii rek nga jàpp jël sa paaka rek bu baax rek di jamat ba mu sedd way Sénégal
sunu der yàqu na. billaay wallaay. benn étranger ñëwatu la ñëw ci réew mi. ku ko ñeme. tubaab ñëwatu la ñëw ci réew mi. ku ko xalaat. Sénégal ndax jëf ji léegi. non Sénégal jëf ji léegi c'est trop. mais man de bu ngeen doon may ngir yàlla lay war a suul may saaga kenn ku ñu nekk saaga ndey. ah wala bàyyi ma saaga bàyyi. bu leen saaga bàyyi. nijaay nag mënu la. waaw bu leen yow daal man daal. ba garaaw. alhamdulilah jàpp ngeen ma fu garaaw de. waaw point tey nañ la point moom. ah point ngeen ma tey de parce que ñii il faut que may bàyyi dégg man may demal ñoom li ma wax. sóoraale procureur sóoraale. baax na baax na. Bassirou Gueye. Bassirou seet naa la ci yàgg. Bassirou Gueye la procureur de la République sóoraale ko. nekkul loolu saaga seen ndey man xam naa loolu. wallaay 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 waxal yàlla. garaawul baa mu sedd. ah. Sénégal moom damaa def ne moom comme dibiteri wala ay ginaas. loolu la drôle de. naaj da ngay ànd ak nit léegi. mu dugg këram nga dugg sa kër jabaram wala la leneen. jabar bi ko xaaj man daal léegi rey jigéen dafa xew daal. ah xewal nañ nga bon nag. imbécile yi doomi raam yi jigéen di rey pour lan. xam ku reyoon sa yaay ndax di nga judd. vraiment. ah dañoo war a xam ne jigéen joo rey jàppal ne yow milliers personnes milliers de nit tere nga leen a dund ndax ku jigéen kooku mën naa am ay doom am doom ay doomam amaat doom ay sënam amaat sët ay sitaat sënam amaat nga rey ko. nga rey ko ab xeet nga éliminé. non waaye nag boo reyee nga éliminé nga xeet. waaye nag boo jógee foofu. di nga daal ci lii de. muy lan. Dieyna Baldé. waaw Dieyna Baldé mi ci jógee Kolda. ñëw fii. loolu tamit xam nga baaxit. ànd ak Diop nee na Diop. waaw leen appartement. waaw dugal ko da ko war a produire. waaw nekk na Diop a ngi def benn production. ci production waaw moo tax ay production bu ñu wax promotion canal naan ko fi jóg man de yu mel ni yooya lay indi. jóg li mu doon loolu yow jëlee ko nag ak Kolda te li ci gën a doy waar ci li ma for ci yooyu bëri nee nañ Abiba doom ja moo dem jëli ko nag moom la waxtaanal ko Abiba jëli ko nag Kolda daa ay paalaam kii damaa bëgg mu ñëw fii ndax li muy def daa am talent maanaam daa aay daa xarañ. ay loolu lay rey ñëpp nag. da ngaa aay waaye ba yaakaar na loolu dëgg la. nday ja wasaale ka naka noonu mu ñëw jox ko bàyyi bi moom jóg. Diop it amul lan lay def ñëw fi ci Dakar ci appartement yu nooy te neex. waaye nag Diop nangul de. ah Diop nangul de. ah baax Diop day bañ waaye nag dañoo war ay preuve. ah Diop nee na dara doxul def ay photo. nee nañ dara doxul de. ku wax loolu. Diop dox na ba dee. ah dara doxul de. photo yi nag photo yi ci biir appartement ko nag dugal na ay photo di ay photo nga gis ko mu lë mu tëj. lan. billaay mu nga tëj benn sëru njaago yi sëru dëgg. waaw ab sëru dëgg. ma ne ko benn sëru dëgg da la tëjoo ma ne ko waaye kii moom xanaa mag la nekkaloon. mag la nekkaloon billaay ko nekk du mag. Diop du ko ne de. moom mooy mag mais ko nekk gore la. ku tëju. Diop ci boppam. Diop a tëju. mag maa tëj te nekk ko gore. waaye Diop maa ngi lay miimal ngay tëju. moo tëju de ña nga ko wane photo ba mu nga tëju laa lay wax ne ma nga cee def fu ne foo doon gis photo ba. waaye nag nice gis nga jigéen ñi xale yi seen petit gàllé loolu leen dal ñoo ko teg seen bopp xam nga lu tax. man damaa xam ne nice. nga jël benn xale bu nekk ca àll ba. wallaay xoolal ko photo. baayam xamul loolu am mbay. waaw yaayam xamul loolu jaay ndugg. wallaay wallaay. ngeen recruter xale yoo indi leen Dakar. waaw bi ngeen leen indee Dakar nga utal leen appartement. waaw taalal leen clim. waaw te xale bi wantaay la xamoon. waaw mooy sangu piscine. waaw te booy paana ndox la xamoon. simi la ma solo ko yu gàtt. waaw ko da ngay attiré nit ñi. waaw. mais si njaaga ñoom it ñooy njaag nag. ñooy njaag nag. ñoom ñii njaag lañ. xale 16 ans. waaw pooj bi toll nii. waaw lépp. nga diw ko ba muy mel. ba mu solo la mel. waaye xam nga daf ci. waaye comme nag ku dul Diop dana ca dem. Njaay sax da ca dem. waaw ku dul Diop Njaay dana ca dem Seck dana ca dem même Faye dana ca dem. Faye dana ca dem ku ne dana ca mën a dem. ndax yéen ñi tamit yéen a war a xool xale. ñoo yab Diop rek. da ngaa ñëw ne da ngay musique waaye ngay def. loola tere sol lu normal sol lu correct. waaw nag ñu ngi organisé ndax seen doom ñu ngi sol loolu. duñ ko def. da ngay wax rek. wallaahi duñ ko def. seen doom duñ leen sol ay dëgg. ay xalaatuñ ko duñ leen du teg ci jumba sax ñuy waayekat yuuxu. seen doom duñ leen ci pëjëb. duñ mokk ci àdduna. doomi jàmbur lañ. doomi jàmbur la ñuy jëlee ci àll ba indi leen nag leen exploité te lekk ci ñoom i koppar jël sa cour day jaadu ñu dooma leen mayat wala ñu baax ngir yàlla doo woo procureur bu dee téléphone doo ko woo bu dee way rek bu dee way rek ngay def way bu dee waykat nga. waaw yow kay yaa war a teg sa doom. dëgg yow baayam waykat la. waaw na ca sa doom dana jël waaw mais doomi baykat. waaw bàyyi ko ne toole mu bay ko gerte dugub. dëgg na ko bayal ak leer waaye ñii li ñuy def xam nga ne ko ne gii ñu jële ko Kolda indi ko fii maam jaara ba ci Amérique nag. waaw waaw xool kookit la muy sol maam jaaral boo ko gisee ma nga mel ni américaine léegi ay slip lay sol ay string di ko doxantoo ci géej gi ay way sam te kooku ci seen petit gàlle bi la jógee fii la formé woo. fii lañ ko formé mu dem moo tax yéen ñiy formé seen waa seen petit gàlle war ngeen a xool ko ne yéen ñi ngeen di jël te yéen itam kii joxe sa doom ci petit gàlle fa nga koy yóbbit war nga koo xoolaat ndax nag ñaari gone yi ba ci ñett lañ ci ñoo xam ne koo xam ne moom luñ ko doon jiiñ temps yële passé ko xees ka te ndaw
waaw kooku lañ njëkk am nañ ko ji. am na lu ñu ko ji loolu. tey jii ñu ji ñaan maam jaara mu def ñaari pièces ñu koy wane ci Amérique fu ne muy defee ñu sol ko bu wan. tey jii bii ñëwaat ci kii ñu ëmbalati. waa seen petit gàll nag xel lañ ko day jàmbur lépp jàmbur lépp ci même école ba la génne. lépp ci petit gàll la génn. waaw seen petit gàll da ngeen ko sant daf grand gàll. baax na ñu ne grand gàll mag nga dugg ci. mag ñi ñëw. waaw mag ñi moom ku leen ëmbal. waaw yaa ko def. yaa ko def jot ma def gànn wattu. mag muñ fi ëmbal di xool muñ fi ëmbal yàqul la ba ëmbal la. day jaadu. léeg-léeg mag jaadu na mag ak mag bu ñu ëmbalante jaadu waaye mag ëmbal gone loolu moo jaadu. dafa ñaaw te man li ma gën a bañ nag naa. grand gàll ëmbal petit gàll. waaw jaadu jaadu na grand gàll ëmbal grand gàll. petit gàll ëmbal petit gàll petit gàll petit gàll xam nga ëmbalante. waaw mais daal li ma gën a gis mag ak mag. li ma gën a gis. Sénégal am na lu bëri mi ngi ci réew mi. waaw ñu ciy financé xaalis. di ci perte sunu temps. te amul diine ji benn njëriñ. mooy lii. petit gàll yi milliards yi ñuy yàq. waaw ak millions yi ñuy yàq. te amul diine njëriñ. rasulullah ku jëloon benn 10 millions rek. waaw xool na nga daara. Oustaz Alioune Sall. waaw Iran Ndaw. oustaz yi bari nañ Taïb Socé. soose. ñas ki sant ñas nekkaloo ku paabu sérieux bi. waaw kii ñas ko waaye ilmaam ba. waaye ku sérieux waaye borom xam-xam bu mag bi. billaay waaye kii Aadi Ñas. Aadi Ñas. Aadi Ñas. waaw ku leen boole woon. waaw tegal leen benn 10 millions neexal ak seen i waaw seen i ndaw pour ñu def concours jàng alxuraan. allah moo ëpp importance. moo ëpp importance foofu. ka di jàng ay fecc ki way nga xam ne baaxul dina nangu ko dara nangu ko ba pare ngeen di jël col ko bu bon gone yi lu yéen njaaga yéen kilifa yi petit gàll yéen njaag wax leen ak gone yi normal ñu def normal lëf li kat yéen laa te billaay baax ba mu mayoon benn saag loolu la kilifa yi rustu yuusu rustu yuusu rek doom ma woon yuusu ba xam yuusu complexe la daa sérieux bàyyi ko bul grave te pour nga laajal ma mag ba nga mayoon benn saag baal leen wax dara sa sëriñ ñu ngi lay seetaan li fi wax rek dafa doy am na loo xam ne dafay jaar nga saaga nday waaye nag garaawul commentaire yaa ngi daw yàlla baax nee naa leen daal sa waay ñii Sénégal amul xaalis ay milliards am na fi waaye fañ koy def moo baaxul naa bu foofu jeexee waaw dañuy gërëm suñu waaji nag borom suñu gaal 24 muy Cheikh Ahmed Tidiane Thiam waaw borom Pikine kooku mooy borom Pikine bañ koy gërëm kooku mooy le grand producteur kooku ku ko bëgg def kooku lépp ko bëgg l'homme social muy def lu baax l'homme social la nga borom Cheikh Ahmed Tidiane Thiam kooku Thiam mu naan am ma itam Cheikh Ahmed Tidiane Thiam kooku Pikine gépp ko gërëm ñëpp na ko sant nañ day def lu baax Pikine ak Sénégal war dël képp ku baax nga mooy suñu sponsor officiel nag ñu waaw voilà Cheikh Ahmed Tidiane Thiam sponsor officiel suñu gaal 24 point jërë ngeen